abonneel ci DSTV Ndindy te bës cloche notification bi ndax lu ñu dugal nga mën koo am ci tàng-tàng bi. DSTV daal mbégteeg bànneex kase la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo bi alxalifatul aam li tariixatul muridin Sëriñ Muntaxa al Basiir suñ boroom bàyyi ko fi lool mu yàgg fi mun naa liggéeyal ko islam mu amee ko comme ni mu ko bëggee. noonu lañ koy ñaanal mbooleem xalif yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew waaye di ko ñaanal alxalifatul Cheikh Mouhamad al Fadal Sëriñ Abo Baraka di ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool ba mbooleem lu mun naa liggéeyal ko maamam ja suñu borom may ko comme ni mu ko bëggee. tey nag ñu nekk seen premier numéro gëstu mag ñi ñu nekk ci kër Sëriñ Ibrahima Khalil Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad al Fadal ñu toog ak kenn si ndongo yi nga xam ne ci biir kër gi lañ nekkoon di Sëriñ Ibrahima Ñing xëy na mbokki kër gi xam nañ ko tey moom la ñu fas yéene dalal ngir mu leeral ñu ci jëmm ju tedd jooju di Sëriñ Ibrahima Mbacke kon ñu bàyyi ko rek ak mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi DSTV sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin wa man ahsana fi diinil islaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Fadal Seck maa ngi lay dellu nuyoo di la siyaar di rafetlu kàddu yi nga ubbee ak sunu mbokkum taalibe mi nekk ci machine bi Cheikh Ibrahim Khalil Dia ñu bokkoon nekk ci keppaaru Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke moom Serigne Fallou di sant yàlla bu baax bi sunu borom defee ci baaxam ak kàttanam ñu teewaat fii ci Touba ci kër jàmbaar kër jullit xaqan murid sadiq nga xam ne moo waral jataay bi di Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke moom Serigne Fallou rahmatullahi alayhi wa radiya anhu waaye pour eggal nuyoo bi tàbbi ci waxtaan wi ñu ngi ñaanal bu baax Saahibul Fadila Cheikh Muntaxa Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom bi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite njabootu Serigne Touba ñu ngi ñaan ci daraja alquranul karim ak barke xaside Serigne bi yàlla na yàlla dolliw fanam wéeral aw yaramam ba lim bëgg a defal Serigne Touba lépp ci keppaaru yoonu murit yàlla na ci am lu kawe njortam ànd ak mboolem ñu bokkal Cheikhul Khadim góor ak jigéen ak ñun murit ak jullite adduna bi yëpp noonu tamit la ñuy ñaanal kilifa yi diine Sénégal yëpp ak adduna bi yàlla na yàlla gën a yëkkati lislaam gën a daane kéefar ci barke Serigne Touba di ñaanal tamit ñi fi nekkoon te génn adduna te ay mbokk jullit bu nu leen di fàtte yàlla na leen yàlla jéggal yërëm leen jiite ci borom kër gii nga xam ne moo waral jataay bi di nuyu ñëpp di nuyu tamit ab xalifaam Cheikh Mouhamadul Fadal ndax olof dañuy faral di wax ne dem moom ko mënta ñàkk waaye li gën a nekk ndam dund ci baax ba dem bàyyi fi ñu baax te sunu waajur yi ñu bëgg a waxtaanee ñu xam ci moom lu yaatu ci lool rek la nekkoon diir bi mu am ci àdduna ba ni mu génne àdduna dana feeñ ci waxtaan wi tànk musta wàcc siraatal mustaqim bu demee nag diir bi mu waroon ne ci àdduna jeex dem barzaq yàlla di ko teral yàlla na ko yàlla wane léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Mamadou Fadal ak waajur ak mbokkam yëpp di nuyu bu baax Cheikh Mamadou Fadal di sunub xalifa ñu sant yàlla bu baax ci jiite gim nu jiite nag ngir fi ko Serigne Khalil jaare ñu fekk ci lu bari ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def mu sudd waajuram wa aw fan de sa barke bi ba lépp loo xam ne Serigne Khalil naanoon la ko la ci des yàlla na ko mottali ak i rakkam ak seeni waajur ak ñun taalibe yi ba def naa li boppam. amiin amiin. kon xam naa ci résumé loolu moo nekkoon tàmbali kàddu gi mu nuyoo bi nan taxawaat
ba li ci war a topp ñëwaat bu ko defee ñu continuer waxtaan wi Cheikh Mamadou Fadal delloo naa la kàddu gi. jërëjëf macha allah ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne Serigne Khalil nuyoo na ko macha allah ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax waaye tey suñ doon démarrer li nga xam ne mooy laaj rek mooy kan mooy Serigne Khalil Mbacké wala Serigne Ibrahima Khalil Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadal Fadal ndax comme ni ma koy waxee rek arab yi dañuy wax ne nit ki bala nga ko xam dëgg-dëgg fa nga xam asloom mooy cosaanam ñan ñoo ko meññi fan la gane jamono it ak kañ la gane jamono moom Serigne Ibrahima Khalil Mbacké. waaw Serigne Fallou laaj nga laaj bu am solo ndax nit ki booy waxtaane mbiram danga koy tàmbalee ci ni nga ko waxee ci asl bi bala nga dugg ci réalisation yi mu def ci àdduna ay jëfam maanaam ni meloon ak jaamu boromam diggam ak Cheikhul Khadim diggam ak Cheikh Mamadou Fadal waajuram wa sëriñam ba diggam ak ay njabootam diggam ak i bokkam diggam ak àdduna bi da ngay njëkk a tàmbalee ci cosaan li mooy tax li ciy teg rek loolu la nettali ci moom da nga xam ne jëmm ji nii rek la war a demee ndax boroom xam-xam yi doon wax ci seeni téere wax ne importance waxtaane nitu yàlla dafa bokk ci jaamu suñu borom ni ngay jullee dem Makka natt azaka jàng alquran def ay baax bokk na ci yi nga xam ne yàlla da koy récompenser ci àdduna ak alaxira mooy waxtaane nit ku baax. ñu ne wahinda sikru saalihin tanzilu rahma nit ki fi nekkoon dem ak barki dem ñu xam ko ci mbaax. mu jënd ñi di leen génn ci lëndëmug réer di leen tàbba ci leerug lislaam ngay waxtaane mbiram cib jataay wala cib appareil ak fu mën a doon ñu ne importance loolu ni ko yàlla bëggee xonk lool da jël ay teraangaam ak suturaam di ko xëpp waa jataay boobu ngir kontaan ci waxtaane nitu yàlla ñu waxaat di seen mbind ñoom boroom xam-xam yi wax ne man arraqa waliyan fa ka annama ahya ki fi nekkoon démb ak barki dem bu waxam jëfam lépp di lislaam di digle lu yàlla digle di tere lu yàlla tere comme adduna moom loo fi gis limitation lay am kenn ku nekk am na waxtu wooy gën a jamono bu jeexee tamit suñu borom jël la diir bi waroon a am ci adduna jeex yàlla jël ko yóbbu ko barsàq di ko fay jëf yi mu nekk woon ci adduna nga gëstu histoire am gëstu ay waajuram fi mu bokk fi mu jaar ci jàng ba ni mu génn adduna loo ca xam nga di ko waxtaane ñi nii di ko dégg ñu ne importance loolu ni mu toll ci daraja mel na ni génn gi mu génn adduna fekkaat nga ko ca barsàq indiwaat ko ci adduna muy wax lam daan wax di def lam daan def sëñ Mbay Jaxate mbokkam tamit wax na ko sëñ Moussa Ka di doom maam Xaadima Jaxate Kala wax na ko nee na importance waxtaan nitu yàlla yow jullit bi yow murit bi ne nga xam bépp yiw bu nit masa am rek mi ngi juddoo ci waxtaan nitu yàlla moom mu nekkoon shahirul kabir nekkoon waykat moo tax daana wax ne xamal ne waxtaane yàllaa ki gaayam yiw wu nit masa am ca loolee la juddoo kon murit ba xamal kon bu ñu tewee fii ci Touba teew fii ci kër Cheikh Ibrahima Khalil Rahman di waxtaane mbaaxam jataay yi day dugg ci jataay yi nga xam ne yàlla bég na ci yenente bi bég na ci alxuraan bég na ci sëñ Fallu bég na ci Cheikh Ibrahima Khalil tamit fa mu nekk bég na ci waajuru baax dafa am solo lool kii ñu bëgg waxtaane yàlla mi ngi ko boole ci askanu mbaax ndax maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li arab yi tuddee xaan yoon ani tahrif mooy maamam waajur wu góor di taalibeeb Sëñ Tuubaa waaye jëlu njureel ko jaay ko Cheikh Ahmadou Bamba xam ne Sëñ Tuubaa li mu am mooy sama méjaay mooy sama mag mooy sama waajur rek du tax lim am nga am ko ndax moom lim am du ko jënd wax ko fu bari boo jàngee mu layinu sudur mu nawiru sudur mi ngi ko bind Gànnaar 1906 na samahul xadimu Muhammad daksasin bahadal xanaa min jey sasin li jaksas wax na lim am moom Sëñ Tuubaa fi mu ko jëlee na baxtakum maaxan xalaa kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada kooku moom meññi Cheikh Mahamadul Fadal mu meññi jàmbaar ji ñuy waxtaanee waajuru baax dafa am solo lool alxuraan bu ndelee ci alxuraanul karim muy bataaxal bi nga xam ne moom la yàlla joxoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam wax na ci lu bari luy tegtale ku bëgg njaboot gu baax da nga leen di tànnal waajur bu baax
yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi yàlla yónni woon ci ñun nga xam ne du waxi bakkan wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa wax na ko. alxuraan dafa wax ne wal baladu tayyib yaxruju nabaatu bi isni rabbi waaye wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. man baat boobu saa bu may def waxtaan yu mel nii di ko firi damay dellu ci téereb jullit xàqan di taalibe sëñ Tuubaa muy sëñ mu dem njaareem. xaalimul xalama. dafa am benn téere bu mag bu mu def ci jamono ji mu doon dund ci xam-xam bi mu amoon ci leerug sëriñam di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu firi alxuraan ci làmmiñu olof. téere bi mi ngi tudd Mawridu Zam'aan fi tafsiril Qur'aan. rootukaayu way mar ñi ci firi làmmiñ maanaam ci firi alxuraan. bi mu ñëwee ci baat boobu bi mu koy firi moom sëñ mu dem njaareem. muy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbi. wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida ni mu ko firee dafa wax ne wal baladu pàkk bay aji teey maanaam pàkk bay aji nangu mbay. allazi mooy ba nga xam ne yaxruju dana génne nabaatuhu ab jullit ak ku yaayam nangu ci néegub sëy. sëñ mu dem noonu la ko firee. mu ne wallazi ba nga xam ne xabusa nanguwut mbay. laa yaxruju du génne illa nakida lu dul ab yéefar ak ku yaayam lànk ci néegub sëy. sëñ mu dem moom sëñ Tuubaa nii la ko firee ci Mawridu Zam'aan. ñu ko meññ nag wax naa la waajuram léegi sëñ Fallu. doomu soxna Abu Buso. nga dem ci sëñ Buso be turam mooy Muhammad Cheikh Ahmadou Bamba moom. nekkatul ko ni présenté. waaye nag waxtaan moom boo koy waxtaan ak nit ñi loon xam-xam ki ngay waxtaanee. bala ngaa tàmbali ci ay jëfam da ngay wax aslam mooy tax loolu la nettali ci moom rek di nga xam ne jëmm jiikat. ñii ko meññi maanaam yoon wi rek la mën a jaar. Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Fallu waajuru jigéen mooy soxna Maar Sill. mu bokk ci askanu Mbakol. soxna Maar waajur wu góor mooy sëñ Bamba faa xujja Sill. ñu nekk nit alxuraan nekk jëmm yu yàgg ci mbaax. sëñ Bamba faa xujja waajuram wu góor mooy soppem Mamor Anta Sali ndax bokkoon nañ di jàng xam-xam wala alxuraan ca Saalum ca sëñ Bamba Sall. nga xam ne moom lañ tudd Serigne Touba. mooy maami soxna Maar ndax soxna Maar Sill mooy waajur Cheikh Ibrahima Khalil. soxna Maar Sill waajur mu góor mooy sëñ Bamba faa xujja Sill. sëñ Bamba faa xujja Sill Ahmadou Ndumbe Maar Sill moom mi nga xam ne Mamor Anta Sali bi mu génnee àdduna. décembre 1881. moom la joxoon wasiye dénkaane bu ne bu ma fekkee suñu borom def na ma jiitu ko. moom na ma taxaw. yàlla def la waxoon am mu jiitu génn àdduna 1881 ci Mbàkke Kajoor ñu dañu ko deqali. loolu mooy sabab si nga xam ne moo tax moom moo ko jullee moo ko jébbal boromam. ngir fonk wasiye boo xam ne dénkoon na ko kooku mooy maami Cheikh Ibrahima Khalil ndax moom meññi Bamba faa xujja mu meññi soxna Maar. mu nekkoon maam joo xam ne. teel a naw Serigne Touba. nga xam ne Cheikhul Khadim maanaam Cheikh Ibrahima Khalil ni ko yàlla boole ci Serigne Touba dafa bari lool. ndax bu dee ci côté ay waajuram bu jigéen ñoom ñëpp dañoo yàgg saf-sàpp ci Serigne Touba. moom bokk na ci ni mu daan nuyoo Serigne Touba bu ko mësaa gis. bayit yu yàgg daana ko wax ne bëriwaana askan woo xam ne am nañ daraja am tedd nga. du ñoom ñoo ko may seen bopp ña leen ko may mooy sët ya yàlla feeñal ci ñoom. wa kam abin qad xala bim nusura sarafin kama xalat bi rasulillahi xadnaan ndax képp koo xam ne dan na maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tax nga am la nga am du si jëmm waaye Seydina Muhammad mi feeñ ci seen biir moo tax ñu am lan am. moo tax Sëñ Tuubaa askanu Mbàkke yàgg na fi amul barke waaye ki fi indi barke indi fi toog ci kaw toog ci suuf indi fi addi indi fi nooflaayu ëttana alaxira du kenn ku du Cheikhul Xadim. kon kooku moom yàlla teel na kaa wan mbirum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. kon sëñ Fallu mooy waajuram wu góor. soxna Maar Silla mooy waajuram wu jigéen. fii la jaar. maanaam ñaar ñu baax ñii ñoo ko meññi. la nga xam ne moom la sëñ Mujjaw Paxa waxoon wala si Ibrahima Diop Masar kenn ko wax moo tax bi ma tagg Cheikh Mamadou Fall daan na sëñ Fallu mbiram. mënta ñàkk a dem dayoo ndax ñaar ñi ko seq tax. lan waxoon sëñ Tuubaa tamit. maanaam la mu waxoon muy sëñ Mujjaw Paxa wala si Ibrahima Diop Masar. kenn ci ñoom ñaar moo wax bayit yi. wax jooju tamit jàmbaar ji ñuy waxtaane muy waaju sëñ Galas ak ñim ko bokkal day tàbbi ci wax ci. muy ci diggante jant ak weer. ci la sëñ Fallu feeñ. waaye ci diggante jant ak weer tamit maanaam ci la yàlla boole Cheikh Ibrahima Khalil. kon sëñ Fallu
daa mel ne wax jooju sax suñu waaw. saaka moo waxoon. te waaw. mooy doomi Samsur wa Xamar. waaw Mbàkkeeg Mbusoobe duñ ko jar. waaw. moo namp ñaari weeni ngor mooy Cheikh Bamba ci xarnu. waaw waaw waaw. waaw. wax jooju it wax jooju it. wax jooju maanaam day firndeel li may wax rek. ndax sëñ Ibrahima Diop Massar wala sëñ mu Diop Baxa kenn ci ñoom ñaar laqad tanashahta min samsin wa min qamarin les bayti arab la waaye suñu sàkk dafa ñëw daal di koy olofal. wolofal ko. waaye maanaam moom men la. la wallaahi macha allah kon dafa mel ni am na solo lool ci leeral yi nga xam ne tàbbi na ci biir macha allah kon buñ doon laajte rek ci tënk jàng fan la jaar ci am njàng mun ñoo wax taan Serigne Ibrahima Khalil Mbacké te it duñ wax fan la jaar ci am njàng ak ñan ñoo ko jàngal waaw waaye ak gën a jamono it nga dellu ñu si fan la gën a jamono it fan la gën a jamono ak kañ la gën a jamono ak it fan la doole am njàngam. waaw Cheikh Mamadou Fadal laaj nga laaj bu am solo. Cheikh Ibrahima Khalil mi ngi gën a jamono Daarul Muxti sabab si tamit xam nga ni ma la waxee ay waajuram léegi Serigne Touba dafa yàgg am ximmemte foofu ndax sëñ Abdou Samad Mbàkke moom Cheikhul Khadim waajur mu jigéen foofu la bokk muy soxna Xari Mbar ndax soxna Xari Mbar Sill ak soxna Maar ñoom ñoo bokk wenn waajuru góor sëñ Bamba Faaxu ji mooy seen waajur borom laytu xadar nga xam ne moom lañ ko daan dàkkantale tamit mooy soxna may suxuraa ku ko tudd laytu xadar waajur wu jigéen di soxna Xari Daaru moom it moom soxna Maar ñoo bokk wenn waajuru jigéen kon sëñ mooy li ma la wax léegi Cheikh Ibrahima Khalil moom jamono jooju soxna Maar dafa nekk loolu mooy sabab si tax Cheikh Ibrahima Khalil ganee fa jamono du sori 1950 wala 1951 ci ñaari at yooyu ci la ganee jamono 50 wala 51 51 mu ganee jamono tamit foofa ci waajuram muy soxna Maar Sill doomu sëñ Bamba Faa Xujja ni ma la ko waxee ci ginnaaw ñu tudd ko jàmbaar taxoon ku mu noon Cheikh Ibrahima Khalil ñun ñi nga xam ne ci keppaaram lañ màggee yàgg fi lool fit ba mu amoon ak jikko ju rafet maanaam kin ko tuddee jëfam noonu rek la mën a mel kan lañ ko tuddee mooy ki nga xam ne bi Sëñ Tuubaa di génn Sénégal 1895 di dem Gabon moom la dénkoon lépp kooku moom kun ko wax même bu ñu egg ci tur yi bu fekkee yaa ngi intéressé maanaam yaa ngi gëstu histoire rek maanaam xam nga tur yi mooy kan mooy borom Daarul Muxti loolu moo waral turu Serigne Khalil gi. waaw turu Serigne Khalil gi ndax dafa mel ne loolu la ñëpp gën a miin. waaw ci borom daaru googu nga wax ni. waaw xam nga Cerno moom maanaam baatub tukkulóor wala pël. mooy Serigne rek. waaye Cerno. maanaam borom Daarul Muxti turam dëggantaan mooy Ibrahim. Ibrahim xam nga Cerno moom mooy ab Serigne rek. waaw waaye turam mooy Ibrahim. moo tax gis nga. borom daaru mooy Cerno Ibra Faati lan ko gën a miine waaye turam dëgg mooy Ibrahim. moom lañ ko tuddee bi mu gënee jamono 1950 1951. ci diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Soxna Maar Sill. bi mu tollee ci jàng tamit xam nga jàng alxuraan moom ñëpp la war. waaye rawatina nag koo xam ne maanaam yàlla da laa boole ci waa kër Serigne Touba. ndax diggante Serigne Touba ak alxuraan. moom lim ci wax moom bari na lool. wax na ne mooy sama compte bu ma génnee adduna man Sëñ Tuubaa kenn du ma doon ci ay kër ki xaalis. nee na ci yar ak teggin ak xam-xam ak alxuraan ci lañ may doon man Sëñ Tuubaa. wax na mooy sama kanz. kanzil kitaabu wal hadisu wal adab waaye laa jamxu fiddatin wala jamu sahab. dellu waxaat ne tamit sama héritage man Cheikhul Khadim ci alxuraan lay juddoo. moo tax bépp jullit obligatoire la ci yow ba amee njaboot bala noo jàng adduna mooy nu jàng yàlla jàng alxuraanul karim. loolu da leen am na avantage yu bare bari yoo xam ne. yu bët mën a gis la ak yu bët mënta gis. Sëñ Tuubaa li ko alxuraan defal. lim ci wax bari na lool ci am mbindam. moo tax bi mu gënee jamono foofu ci at moom ma la wax bi mu tolloo jàng. nu jox ko doomi sëñ Malick Bassine si. muy sëñ Ansan si. sëñ Malick Bassine bokk na ci mag ñi teel a jébbal Sëñ Tuubaa 1905 boobu Cheikhul Khadim mi ngi gànnaar. doomam bokk na ci njàng Cheikh Ibrahima Khalil dëkk ba sax soriwut fii fu ñuy wax maanaam géejee ji ñu koy wax ñangeen. nekkoon na fa moo ki nga xam ne moom la yàlla dogal ci jamono jii caabi kër Serigne Fall ci loxoom la nekk muy Serigne Abol Baraka
waaw te dana ñëw diggante Cheikh Ibrahima Khalil ak ni mu fonk woon kilifa. digganteem ak waa kër Serigne Touba waaye digganteem ak maanaam xalifam Serigne Fallou. incha allah jamono bi mu fay nekk moom Serigne Khalil. nekkoon na fa ak Serigne Laat Mbacké. mooy Serigne Laat ambassadeur maanaam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Fallou am na ay jamono mu nekk ambassadeur maanaam ci réewi golf yi. bokkoon na daara ak Cheikh Ibrahima Khalil. ak Serigne Abo. Serigne Abo moom nettali na ci boppam nee na moom Serigne Khalil bokk nañ benn néeg benn lal. juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at. Serigne Abo Mbacké xalifam Serigne Fallou waaw. moo tax kóllëre googu. mësta dañ ci sàmm ndax li leen bool dafa bari. ñoo bokk Serigne Touba bokkat Serigne Fallou bokkat benn barab bu doon jàngi téereb sunu borom bi muy alxuraanul karim. kon Serigne Assa si jàngal na leen. am na délégation bu fi jóge woon tamit boo xam ne Serigne Fallou. jële woon na leen fii ci réew mi. yóbbu leen Maroc ndax alxuraanul karim mooy bataaxal bi yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko jàngee ba noppi nag. dafa amaa yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne moom ngay jàng. pour mën a dégg alxuraan mën a dégg wax nañu baax ñu mën a dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy xam. moo tax bi mu jàngee alxuraan te ñun ñi nga xam ne ci kanamam lan màggee maanaam bëgg gi mu bëgg yàlla ak bëgg rasulullah ak bëgg alxuraan ba noppi neexoon alxuraan. Serigne Khalil saa boo ko masaa gis dafa fi fonkoon alxuraan. ndax alxuraan day loo xam ne suñ borom maanaam Cheikhul Khadim da cee joxe ndigal. tax ne képp koo xam ne taxal ko biya nga aju nga ci man moo xam góor jigéen. bis bu set na nga jàng alxuraanul karim. te doona wax ne murid li nga xam ne moo koy jëriñ mooy ndigal. laa tafxalu shay'an bi xayri izni waaye fal iznu sartun fil xabuli shahni. mu wax ne bépp murid bu aju ci man bis bu set na nga jàng alxuraan loolu waxi Sëñ Tuubaa la. kullu muridin bi yalusu fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim. loolu waxi Cheikhul Khadim la. waaw moo tax sëñ bi dafa neexoon alxuraan. jàng na alxuraan ci jamono ju metti jàng ko bind ko. yàlla def ko ci maanaam mu am ci fahmu bu am solo lool moo tax saa boo ma saa toog ab jotaay muy jàng alxuraan rek di nga xam ne kii jekku na alxuraan jàng na ko maanaam kenn mu ko war a jànge kon foofu la jànge alxuraan. bi sëñ bi jëlee ab délégation fii ci Touba jamono jooja mooy xalifa Serigne Touba moom Serigne Fallou. yóbbu leen Maroc pour ñu jàng xam-xam ñooñee Serigne Khalil ca la bokkoon. moo tax daal kon ci gàttal. kii ñuy waxtaane muy Cheikh Ibrahima Khalil. bi mu tollee ci jàng alxuraan Serigne Fallou yóbbu na ko. mu jàng alxuraan ba mokkal ko comme ni ko kilifa yëpp di defee. bi mu tollee ci jàng xam-xam tamit maanaam jàng na ci ba suñu borom jox ko ci laf mu sore. waaye lépp lu mas a jàng ci alxuraan xam-xam maanaam jëfe na ko Cheikh Ibrahima Khalil. jàmbaar ji la ñuy waxtaane maanaam ci jàngee bi mu jàngee fii ba pare dafa génn réew mi ngir yokk xam-xamam. waaw wala it ci biir réew mi rek la yem ci mu jàng. waaw li ñu xam ci loolu. comme ni ma la ko waxee. alxuraan moom fii la ko jànge li muy jàng ci alxuraan lépp fii la ko jànge waaye bu fekkee tàmbali na xam-xam tamit Maroc moom am na fa diir foo xam ne dafa dewoon ci ndigalal Sëñ Fallu te du moom képp. Maroc waaw Maroc. bari la fa àndaloon. Sëñ Fallu yóbbuwoo leen fu. ci baatam pour ñu jàng fa xam-xam. waaw waaye xam-xam moom boobu yëpp rek. maanaam mësta yàq dara ci ak taalibeem. muy Cheikh Ibrahima Khalil. macha allah ci leeral yu am solo yi ndax yaakaar naa tey ku déggaat waxtaan wi di nga gën a xam kan mooy Serigne Ibrahima Khalil Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadal Fadal comme ni mu ko waxee ci asloom muy cosaanam waaye fi mu jaar ci njàng ni mu ko tënkee mu nekk tënk bu am solo waaye bu ñu ñëwaatee rek ci diggante bi nga xam ne amoon na ko ak njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñi nga xam ne ay waajuram lañ. di ko commencé Serigne Modou Moustapha ba ci Serigne Murtada waaye nag ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Cheikh Mouhamadal Fadal muy ay magam wala ñenn ñi nekk ay rakam ana yan relation lañ amoon. waaw Serigne Fallou laaj bu am solo nga laaj ci diggante Cheikh Ibrahima Khalil ak ñi mu bokkal Serigne Touba. xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li tax yàlla yónni ko mooy defar jikko. innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. jëmm ji ñuy waxtaana nag maanaam kenn la ci ñi nga xam ne képp ku mas a jaxasoo ak moom lenn rek ngay rëccu lu tax nga yéex a xam si Ibrahima Khalil. ndax wax naa la bi mu tollee ci jàngal nan ko
tarbiya ko mu jàng alxuraan jàng xam-xam. lépp mu def ko ci ndigalal waajuram sëriñam Cheikh Mouhamadoul Fadal. bi mu tolloo ci dugg ci àdduna nag mu nekkoon jëmm ju baax jëmm ju fonk jaamu yàlla jëmm ju bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jëmm ju maanaam jëmm joo xam ne jëmm ju bëgg Sëñ Tuubaa jëmm ju bëgg Cheikh Mouhamadoul Fadal mu nekkoon jëmm joo xam ne Sëñ Xalil am kilifa moo ko dàqal moom mu am kilifa moo ko dàqal doon kilifa. te loolu ku yàgg ci jotaayam di nga ko xam. mu nekkoon jëmm ju bëri njariñ nekkoon jëmm ju baax jëmm joo xam ne mboolem ñu mbokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg. ñëpp ku wekk muy jigéen ñi ak góor ñi mag ñi ak ñi nga xam ne seen i at taxul mu bari lool. génn gi nga xam ne moom la daan génn Sénégal nga xam ne li tubaab yi tuddee tour du monde fi mu demul ci àdduna bariwul waaye fu mu mës a dem ci àdduna ngir xettali nit ñi xettali murid yi xettali jullit yi moo ko tax a jóg. diggam ak sëñ Fallu ci la ñuy njëkkee. ndax mooy waajuram ba noppi dib sëriñam. sëñ Fallu diggam ak Cheikhul Khadim dafa am lu doxoon diggam ak moom. loolu tamit maanaam mu dox diggante Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké ak sëñ Fallu. xam nga yoonu murid yi comme ni ma la ko waxee ci tàmbali bi Sëñ Tuubaa moom mayewul dara. te ku jàng mbindam gis histoire am xam fi mu jaar. xam na ne lim am moom daam lu muy jar. wax na ko ci Nahju wax ko ci Munawwirus Sudur comme ni ma la ko wax léegi wax ko fa bare kon li olof di wax naan. lu baax moom ku la ko yombal. moo la ko xañ wax lam bi annan majda laa yunaalu ilaa bi qadril kaddi fi maa qaalu. waaw fa daxatan wa raxatan lan yusira araada an yakuna sax su musira kon ku bëgg dara def dara loolu olof a ko wax. waaye fekk ne téere yi bind ko. Sëñ Tuubaa lim am ci yàlla am ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. lim am ci yàlla am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko ci ba wax ne bind na moom. te ñett ñooñu ñoom bu fekkoon ab kursu lan ku leen jël maanaam jël nga drapeau bi. mooy li ma am ci yàlla kenn amu ko. li ma am ci alxuraan kenn amu ko li ma am ci yenente bi kenn amu ko te ñett ñooy adduna ñu àllaaxira Sëñ Tuubaa nee na gañe naa leen man Cheikhul Khadim. Sëñ Fallu maanaam Sëñ Tuubaa loolu la xam moo tax bi mu demee Thièyène ndax xam nga bi mu génnee Sénégal 1895 ñibbi si 1902 1903 mu dem Gànnaar 1907 ñu yóbbu ko Thièyène. muy lu siiw loo xam ne lu wér la amoon na fa jataay. woo Sëñ Fallu woo Cheikh Moustapha al Karim. woo sëñ mu Roqe Boussa woo sëñ Mourou Moustapha woo sëñ Massamba kenn ku nekk am na loo doon Sëñ Tuubaa ndax ñaar ñëw doomi Sëñ Tuubaa la kenn ki sëñ bi magam la. kenn ki sëñ mu Roqe Boussa soxna Roqe Mbàkke mi ko meññi doomu Maamor Anta Sali kon Sëñ Tuubaa mi njaayam mooy doomu seen Cheikh Bousso. lan la leen wax mu ne leen li tax ma woo leen mooy dama leen a bëgg laabire. laabire gëdd xoon diggante Sëñ Fallu ak i mbokkam. moo tax diggante Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké ak Sëñ Fallu danañ ci ñëw sànq. na leen lii fi am tamit maanaam li ma doon ci yéen taxul ngeen am ci. lan mooy tax ngeen am ci gàttal mooy jël seen bopp joxe ko. mooy jébbal. Sëñ Fallu moo nettalil boppam nee na bi ma ñëwaatee Njaaréem damaa jël askayit. lan doon wax sa ak njureel mu dox sama diggante ak Sëñ Tuubaa man jaay naa ko. maanaam jënd ko li nga amee loolu la waxee. mooy xasida gii ma tiim. waaye ci tàmbali bi rek. ci ngay xam cofeel gu rëy gi mu am Sëñ Tuubaa. aboneel ci DSTV Ndindy te bës cloche notification bi ndax lu ñu dugal nga mën koo am ci tàng-tàng bi DSTV daal mbégteeg bànneex kase la